war a gën a xalaat pour ñu jëmale kanam seen réew ndax dama yaakaar ni bu ñu waxee ne xubbul watani minal iman c'est l'amour de la patrie, c'est un acte de foi tey Sénégal jàmm moo fa am ndax ku amul jàmm doo tal dara fekk jàmm amul kon nañu cultiver li nga xam ne mooy jàmm pour suñu réew nañu cultiver ànd ci dëkk te yàlla tax nañu cultiver nekk benn yéene si jàmm pour liggéey suñu réew ndax nag bu jàmm amul duñu mën a liggéey suñu réew tey xoolal ci foire bi réew yi àdduna bépp kenn ku ci ñëw nga wane la nga am wane sa taar wane sa xar kanamu réew waaye ñun Sénégal rek bu ñu nekkee ci xuloo xiiroo ngaay kañ lañuy àgg fi nga xam ne fi la réew àdduna bi ànd man daal en tant que patriote sénégalais en tant que koo xam ne doomu Sénégal laa dëkk ci réew ma distingué ma benn parti politique waxuma gouvernement waxuma ku gouvernement waxuma ONG association waxuma tarixa bu mën a doon ak diine bu mën a doon war a ñëw na booloo nekk benn liggéeyu suñu réew pour bu ëllëgee au conseil des grandes nations Sénégal taxaw ca kanam ndax réew mi ñun ñoo ko bokk Sénégal ñun ñoo ko bokk góor jigéen mag ndaw des franges société bi yëpp maa ngi leen di woo pour ñu boole xol ànd nekk benn wane suñu réew ndax amuñu lu dul Sénégal bu ñu xuloo bu ñu xeex jar ko élection bu passé Sénégal daa war a continuer activité yi daa war a dox message boobu importance boo xam ne fii ci Dubaï laa koy lancé jëmale ko ci doomu Sénégal yi ak fu ñu mën a